jëmmedaar laa ilaaha illallaah yaa Rabbi Cheikh Moussa laa ilaaha illallaah. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. ñu ngi mës ci seytaane di kañ rëbb di tàmbale ci turu yàlla ci ak cant ak ngërëm jëme ci moom suñu boroom di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulullahi alayhi salaatu wassalaam di jukkal gaa yu baax yi di liggéeykatu yàlla yàlla gërëm seen liggéey di teg sunu nuyoo ak ziyaar ci loxo Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu jottali ñu ko mbooleem ku yàlla gërëm liggéeyam ci ku tudd kuñ tuddul di santaat sunu borom ci jëmm ji mu ñu booleel moom mi nga xamante ni li ñu xam ci sunu borom muy ne oka bari ci moom la jaaree muy Cheikhuna Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru di ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla yàlla dolli ay leer ci moom te defal ñu ngërëmam ñëw beeg ziar ci loxo Seydina Aliou Cissé di sunu xalifa di ñaan yàlla guddal fanam te wéral cëram mboolem naal ak sémb yu mu sémb ci liggéeyal yàlla ci toolu Cheikh Moussa su boobu dafa ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom di ñaanal su dëgg yàlla sunu xalif ba ke jiitu di Cheikh Alaaji Keba Cissé di jàmbaare am yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem ci laaj boobu lu war a tax ab jullit war a uti sëriñ ab jullit de bu ñu ko waxee rek mooy koo xam ne ab jaam la buñ tënk ki ko tënk nag mooy suñu borom ci njàngaleeb yéen alayhi salaatu kon bu ñuy wax lu war rek suñu borom moo ñu ko jàngal waaye nag ci làmmiñ yéen alayhi salaatu wasalaam kon warteef la ndax yàlla moo ñu digal ne yéen ñi gëm te ragal uti leen wasila waaye waxaat ni yaa ayyuhal lazina aamanu kuunu maa saadiqiin yéen ñi gëm ànd leen nag ñi nga xam dañoo dëggu way dëggal yi kon loolu lépp mu nekk ay digle suñu borom yoo xam ni képp kuy jullit te yeewu war ngaa xam ni toppee mënta ñàkk ab sëriñ mënta ñàkk ndax kon warteef lay doon ndax bu yàlla diglee rek farata la warteef la mu waxaat ni yéen ñi gëm te ragal daw leen ngeen jëm si ci man waxaat ni bu ngeen diisee ak bu ngeen oyofee daanaka wax na ci ay barab yu bare ci alxuraan waaye daal la ca mat a jàpp mooy ndigalu suñu borom lu mat a jëfee la benn bi nag mooy yàlla digal nañu maanaam sëriñ bi njëkk ci jaam bi yàlla moo koy tànnal doomu aadama muy ndey ak baay muy ay waajur beneen bi ay waajur ñoo koy tànnal moo xam sëriñ daara la moo xam ci école ba muy jàngee la bi ci des nag doomu aadama bi nga xam ne atteindre le sens de l'appréciation morale doon ab jullit xam lu baax xam lu bon te bëgg ndolleel ca la nga xamante ni maanaam mu ngi koy jëf te di ko tuddee li muy jëfal yàlla li muy jaamoo suñu borom bëgg suñu borom nangu ko te gërëm ko mooy waral na muy uti ñetteelu sëriñ boobu nga xamante ni moom moo koy tànnal boppam te ci responsabilité am la aju kon warteef la ci li tax jullit war a uti sëriñ duñ ko tënk rek dañ koy tënk ca la nga xam ni moom la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waxoon ni biñ ko laajee ndax sëriñ farata la am sëriñ farata la mu ne ndax feebar dem hôpital faju ji ndax farata la am déet ci malal bi lay aju rek waaye nag ku feebar ta faju woo boo dee dañu atab xaru kon muy wane ni kon la tax nit du uti sëriñ te it sëriñ nag mën a def accepté xam lan mooy sëriñ bii bi ñu ko dee wax mooy Cheikhul Murabbi mooy ki nga xam ne maanaam itteem yëpp mooy wommat taalibi bi yóbbu ko ci suñu borom ci keppaar suñu borom mu mën a jaamu yàlla gu sell mën a xam boromam te du ko wéetal te du ko bokkaale ak dara kon warteef lay doon ndax li tax yàlla bind ñu wàccee ci kaw suuf mooy ñu jaamu ko te jaamu googu la koy ñongal ba tax ñu xam ca dara lu mu ci mën a doon rek bu dee allo bi teg ci lupp la sëriñ nit moo la koy jàngal bu dee xam-xam la boo xam ne jéggi na ay téere itam nit moo la koy jàngal kon docteuru ruux muy seexul murabbi seexu tarbiya mënta ñàkk kon farata la. ak sa waaw laaj bi am na solo bu dee sëriñ bu mat sëriñ maanaam lan moo ko war ci digganteem ak taalibe bi ko topp ci suñu borom ak li ko warul waaw xam naa ni sëriñ moom bu ñu ko dee jàngale ñun ci sunu jël sëñ Tuubaa rek yem ca wa ilaa ñu jël sunu sang di Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru
sëriñ li ko war ñun yëpp jàngale na ndax nee na bind naa ba fi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis maam Cheikh Ibra Fall tamit ñëw wax ni lépp jëf naa la tax mu kon ñoom dañoo ñëwoon doon wane yoon waaye yoon woowu la ñu doon wane nag mooy yoonu tarbiya kon sëriñ li ko war mooy mu xam sóobu waaya ni ko waykat ba waxee yashabul cheikh al arifan masalik ak ila axri aaya ba mu jeex la ko war du dara sëñ Tuubaa waxaan na ko waaye ñu déterminer ba noppi lan mooy sëriñ bu mat sëriñ bu mat sëriñ bu mat yi mën nu ko sëñ Tuubaa waxee rek soo xuddan nu ko ba mu jeex ku tedd lay doon ku jub lay doon ku ragal yàlla lay doon taalibe su melee ni ci kanamu sëriñ ba daa war a mel ni sang ci kanamu taalibe ba sëriñ boobu du nekk borom xemmemteef du xemmem amul lenn lu muy xemmem ci taalibe bi rawan taalibe bi lu dul gën ko bëgg yàlla teg dee ci kanam ndax xam ni kat bés a ngi ñëw kenn ku ci nekk dinañ la laaj la nga ña nga àndal nan nga ànde woon ak ñoom kon responsabilité la boo xam ne fa doy waar te kenn ku Cheikh Moussa moom dafa ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba yëg ko kaa dem jox yàlla kooku yaakaar naa moom tënk na li nga xamante ne moo ko andi waxam na ni taalibe bi ëllëg sama taalibe du ma poñe ndax li taxoon ma woote ba tax ñu wuy si ma ku ma àndoon ma def naa ko ci yow mooy xamal la yàlla kon sëriñ bi daa am responsable waaye taalibe tam bi ñëw moom it daa am responsable du ko war ci digganteem kam àndal ak la tax mu ànd ak moom kon connaissance rek sëriñ ba mooy xam-xam boobu nag moo tax sëriñ waaye nag taalibe xam-xam rek sa diggante du leen du juddu du sant du askan kon lépp loo xamante ni sëriñ boobee ma ngi koy woo taalibe ba di ko woo jëmee ko ci lu suñu borom ni ko Sëñ Tuubaa waxee tegtalkat yi ñeent la ñuy tegtale ñeent la kii dalay tegtal àdduna kii dalay tegtal jaamu yàlla kii dalay tegtal xam-xam waaye kii dalay tegtal yàlla mu ne nag ki la tegtal yàlla nag mooy ki la noppal te xamante ni maanaam war na la leneen lu dul yàlla mu ne sonal na la te teg na la coono goo xam dootoo noppal ba ilaa yawmi diin kon sëriñ li ko war mooy mu xam yàlla maanaam xam soobu waaye sulloog wusool maarifa tawhid fannaaw baqaaw ak rusul lii mooy li war sëriñ ci taalibi am na sëriñ nag ñu Sëñ Tuubaa dawloo wa man ala xayra illaahi dallaka faxfir anu innahu ad dallaka mu ne képp ku lay sun dalay sànq wax na kunu muhibina li wajhillaahi cheikhan waaw waaye nag na ngeen wëlbati na sopp bépp kilifa goo xamante ni da leen di wommat jëme ci suñu borom kon loolu taalibe la ko dénk moo tax ma ne kon sëriñ bu taalibe bi ñëwee mel ni néew ci kanamam sëriñ bi war naa góorgóorlu ba mel ni sangkatu néew ci kanamu taalibe bi ndax kii sang néew bi mooy lan futti ba mu set sang ba mu set sang jullee jébbal boromam soxlawul ci moom dara ndax xam na ni moom la mu yor tam woote ko muy yàlla ju sell amul lu ko nit mën a fayee njëg loolu amul njëg yàlla amul njëg kon la muy wëlbati waa di ko xemmem ci taalibe bi loolu moo amul loolu moo existé wul ndax taalibe boo ko jëlee ba sëmbaxtal ko ci suñu borom li ma wax sànq ci néew ni ñu koy def koo jébbal boromam mu xam ne yàlla mooy yàlla koo jébbal boromam nag xam ne yàlla digal na ko tere na ko kooku nag day mujjee góorgóorlu wëlbati ko aw ca la ko yàlla digal mooy ca la ko yàlla tere kon sëriñ loolu dong mooy loolu ko sëriñ ki ànd ak nit waaye ka nga àndal sax nawle la du sa moomeel jàppoo ko jaam juróo ko jëndoo ko ndax yow sëriñ ba bu ñu la demee wommatee ba yóbbu ci suñu borom ba yàlla dénk la ay mbiram xam nga ni lii la yàlla jox du askan xajul ci askan xajul ci juddu xajul ci tarixa xajul ci xeet tey doon doom ci sëriñ bi mayelu ko doon jabar ci sëriñ bi mayu la ko taalibi futteeku di ab taalibi doon ab sàkkukat rek moo la ko mën a may kon sëriñ boobu bu xasee ba yegg foofu amatul juratul kenn juratu ko waaye la mu amee nag mooy leeru yàlla nag ki ko bëgg moo ko moom kon nag loolu kooku mooy sëriñ bu mat itteem pas-pasam yëngoom yépp ay jëfam sax day tegtale suñu borom ku xool Cheikh Moussa
xamoon nga ne xàmmeewul doomi boppam ak doomi jàmbur ñëwoon ci moom di ko di sàkku ci suñu borom waaw nee na képp ku ma nopp ci yow képp ku ma nopp ci yow fu la neex demal sëriñ bu la neex demal siyaare ji bu yoru li nga yor gën la mu yor dégg nga ko kon dafa leer kon sëriñ taalibe bu sëriñ bi noppee ci moom sëriñ bu mat laa wax bu noppee ci moom ko neex na dem siyaare ji waaye nag na am fu ba xam ne képp ku yoru lii mu yor la mu yor gën la mu yor te la mu Seex Musaa joxe yàlla la yàlla amul lu ko gën kon sëriñ daal mooy ka nga xam ne yegg na ci yàlla ba mën caa yeggale jaam fóot na xolu taalibe bi sell mu marale ko ak boromam waaye nag jug diggam ak boromam bàyyi ko mu jaamu ji yàlla amatul lenn lu muy yeewaat ci xolu taalibe bi ba tax taalibe bi di xemmem di jëm ci loolu wulis suñu borom te kuñ tàggat ba wamat la jëmee ci suñu borom lañ def ci yow muy leeru laa ilaha illallah dalay tax nga sopp lépp du la jafe woon muy xummoom yi yu bon yi yépp yoo xam ni maanaam ndax tarbiya maanaam dañuy raxas génnee ci lépp loo xamante ne ak la yu bon la lay tax nit di dox lo bon lay jóge di tuuru ci xolam ak ñoom seen léegi nag yooyu nag boo raxasee ba mu set nag da nga koy takkaayal ay jikko moo tax xam-xam ñaari baat la xam ngi njëkk gi maanaam xam la maanaam xam googu jumtukaay lay doon waaye beneen xam gu topp nag mooy xam jikko lay jur moo tax jumtukaay bu ñu la ma di yóbbu mooy defar sa jikko moo tax ñu naan maarifa moo tax Seex Musaa wax du réyam ja diw de xam le ne yàlla waaye xam leewul jaamu yàlla maarifa xam-xam lu xam yàlla la waaye nag jumtukaay la bu lay yóbbu ci tawhid mooy jaamu yàlla moo tax bari na ko am maarifa te amul tawhid waaye ku am tawhid dëgg am nga maarifa waaw te ku am maarifa nag ragal yàlla judd ci yow mooy maqamatul yaqin yooyu da ngay ragal yàlla di nga wóolu yàlla di nga bëgg yàlla di nga doyloo yàlla di nga wakkarlu ci moom di nga dëddul leneen di nga dëddul lépp lu dul yàlla gis nga ko te xoolal lii ma wax ci ragal yàlla gaynde loo ko ragal doo ko wóolu doo ko bëgg doo ko soob nit sax boo ko ragalee doo ko wóolu doo ko bëgg bay wakkarlu ci moom kon ragal gii ñuy wax kon ragalu maqaama la te xam-xam ci lay juddoo ndax yàlla mu ne bu ngeen ma ragalee ma xamal leen kon nag ci gàttal sëriñ mat sëriñ daal mooy koo xam ni taalibe bi ci kanamam néew lay doon waaye moom it day waxe mel ni sangukatu néew taalibe bi dajeeg sëriñu mat sëriñ àndam nan la war a àndee ak sëriñ boobee diiru ànd bi mooy jëfe ndigal rek ndax sëriñ bu matee sëriñ taalibe mat taalibe la fay juddoo rek naka sëñ Tuubaa waxee alhamdulilah ala kulli xaal waaye bu fekkee da nga ànd ak sëriñ ju matul la fay juddoo itam mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon nag taalibe moom it am na melokaan ni ko sëñ Tuubaa jàngale ci sifaatu saadi muridin day gudd waaye daal li ko war mooy moom mu xam responsabilité li nga ci li engagement bi mu jël ci ànd ak nitu yàlla ndax soo ànd ak ku mat te yow matoo taalibe munoo wax ba jariñu yow soo matee taalibe te ànd ak sëriñu matul munoo wax ba jariñu kon nag ci pas-pas bu sell ci la taalibe bi ñëw ci sëriñ bi xam li mu bëgg xam lu muy utsi lu jiitu mu xam lii njëgam lan la mu jël bakkanam jaayante ne aslamtu nafsi damaa jaayante ak sëriñ bi lillaahi mu ñeel suñu borom subhanahu wa taala kooku laa wax ne du joxe bopp rocci làmmiñ du joxe bopp rocci bët du joxe bopp rocci nopp du joxe bopp rocci tànk du joxe bopp rocci loxo dafa mel ni ku sóobu ci weeru koor taalibe bu jébbalu dafa mel ni jigéen bu ñu may borom kër mu sëyi can ba nga xamante ne mooy tax sëriñ ba taalibe bi dagan ko wala taalibe bi sëriñ bi ànd ak sëriñ bi dagan ko mooy can gañ gi joxe ca jàkka ja mooy laa ilaha illallah loo bëgg-bëgg sëriñ bi ak loo mat taalibe wala loo bëgg-bëgg ndaw si wala lu ndaw si bëgg-bëgg waaji te can nga doxul seen diggante rek ànd goog islaam da ko xaraamal kon sëriñ bi su matee li mu doon taalibe mat li mu doon ànd nga balaa muy mën a dagan dëgg can da dox seen diggante can googu nag ci ñun muy yoon nga xam moo gën a yaar ci yoon tarbiya muy zikkar xanaa ñun ñoo koy wax laa ilaha illa la daaru laa ilaha illa la borom daaru la woon Tuuba ñëw na daaro zikru laa nga woote daaro kon Seex Musaa zikru laa la woote kon yoon bi gën a gàtt gën a gaaw ngir yeggale nit ci suñu borom moom la Seex Musaa tàllal du dëgg
kon loolu mu tàllal nag képp ku ñëwoon ci moom can googu la la jox seen ànd mën a dagan yow it nga xam li la andi lan la moom mu xamit li mu woote lan la kon yow soo ñëwee ba jaayante ngay taalibe nga jaayante war nga xam ni jaayante dëgg daam lu mu laaj ni ko Sëñ Tuubaa waxee jébbalu waaye nag jihaar ak sa bakkan lépp lu sëriñ bi diglee ndax yaakaar naa sëriñu mat ay digleem day méngoog digle suñu borom ay tereem itam day méngoog tere suñu borom du la digal lu yàlla tere du la tere lu yàlla digal lu yàlla digle ndax moom moomu la te moomul yàlla sëriñ bi moomu la moomul yàlla te sëriñ bi du yàlla ndax léegi damay faral di wax ni sëriñ bi yàllaay kese la bokkut ak sëriñ bi yàlla la sa poos bi xaalis kese la taxul poos bi di xaalis bi poos bi du dëgg kër gi de ay portable kese la feese taxul kër gi di portable taxul portable di kër gi kon sëriñ bi leeru yàlla moo gane ci moom mu yëg ko ba noppi xam ko am ci ndigal te it kooku sëriñ boobu di woote ndigal la mu amee di woote ndigalu suñu borom la yàlla ne ana kan ci yéen moo gën a rafet woote ki nga xamante ne mooy woote jëmee ci suñu borom kon mu ne wuy ji leen woote bi yàlla bu ñu leen woowee ci li leen di dundal kon doomu aadama dafa am ñaari dund kon loolu nag moom bu ñëwee ba xam ne dundam gii muy dund zaahir gii am na geneen dund gu ruux gi di xëccu di dund te mu soxla ko ba mu xam ne lii mënta ñàkk ci moom te mënu koo ñàkk looloo war a mu war a jug àqi sëriñ bu demee ba àqi sëriñ ba nag sëriñ ba tegtal ko yoon ba nga xamante ne wa jaahidu fi sabilihi yoon boobu mu la tëralal mu yoonu tarbiya nga tegu ca ndax ordonnance bu la ko médecin joxee lii waral nga xam ne jaayante dëgg yaa koy defal sa bopp mooy médecin bi du jënd ordonnance ba médicament bu waxee moom yëgu ko su naqaree moom yëgu ko waxtu ba nga koy naan it moom yëgu ko te la ngay naan di ko yëg effet ya muy def ci yow yaa ko njëkk a yëg médecin bi moom bu la xoolee xam ne yaa ngi ci mbir wala yaa ngi ko jël wala jëloo kon loolu ànd boobu nag ànd nawle la ànd ay moroomi jaam la yu ànd jëm ci ki nga xamante ni ñoom ñoo bokk borom moo tax sëriñ su matee sëriñ la tax taalibe bi toppi ko loolu lay def ci moom moo tax day fexe taalibe bi tedd moom ni mu teddee day tax taalibe bi jub moom ni mu jubee day tax taalibe bi ragal yàlla moom ni mu ragalee yàlla ndax nit boo ko ñeew rek mënu ko topp kon ñee nga ñee seex bi bagat du dara lu njub sax ci dëgg dit ay pexe te xam ne la ngay uti nag milliard mayewu ko am mayu la ko waaye ñàkk tamit xañu la ko ndax am taxut a baax bon taxut a baax lay tax nit di bon a ko baax ci xol ba lay nëbboo ko boobu kon ma ne Macky Sall sax laa wax ak autorité bu mu mën a doon su ñëwoon àqi sëriñ yu mat sëriñ di ut ci yàlla sëriñ ba bët ba muy xoolee ka amal tus benn bët ba muy xoolee ka am milliard amul benn gongi ku waaye amul lenn luy soppeeku ci maanaam mode de traitement bi ndax soo demee ci médecin def analyse am ne la demal tuur wax nga ñëw ma xool wala demal analyse de sang mais loolu lépp lu mu ci jiwul pour diagnostiquer li bu demee ba xam li dal nag da lay utal mode de traitement pour une guérison totale kon nag mode de traitement boobu mel ni milliardaire bu feebaree yow mi pauvre feebar ngeen bokk même feebar lan moo ci war a soppeeku dara du ci soppeeku même mode de traitement la kon nag Cheikh Moussa li mu joxe mooy laa ilaha illallah taalibe bi bu ko yor na ñu jox la ko soo ko xamee dëgg boo ko yëgee dëgg kenn waratu laa soññ laa ilaha illallah dina fóot ruuxu jaam ba marale ko ak boromam laa ilaha illallah lii la jafewoon ci topp yàlla wala toppin bi ñu war a toppee suñu borom nam la jafewoon laa ilaaha dina la ko yombalal kon taalibe bu fekkee moom laa wax xam na responsabilité bi ko engagé ba tax mu jug uti sëriñ caaxaan waratu ko foo waratu ko kooku ci tuub la nekk lépp lu ko weesu woon ci ay mbonteef ci ay ñaaw-ñaaw ci ay lu bon ci xalaat gu bon ci jëf gu bon mu sóobu ci laa ilaha illallah rek ci sëriñ bu mat sëriñ war naa xam ne lee maanaam lu ñu gas suul la waratul judd mu nekk nag koo xam dafa di góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax da ngaa ñëw xam yàlla pour jaamu sama saa da nga kaale ma xamaleen yàlla xamaleen ngeen koy jaamoo kon xam yàlla xam jaamu yàlla waaye doo da nga xam naa yàlla rek lu ma neex def fu ma neex dem ma ne jullit amul liberté ku ñu moom amul liberté ku ñu moom jaam nga moo tax ma ne sëriñ bu womatee taalibe bu yóbbu ko ci suñu borom taalibe bi la ko war mooy mu fexe saasu ci kem kàttanam ndax tawhid
la wuti tawhid kuñ ko def ci yow say jëf tawhid lay tegtale say wax tawhid lay tegtale ndax jëf la ak jëflante say jëf da war a tegtale tawhid sa jëflante doomu aadama yi tawhid ak sell ak jikko ju rafet képp moo ca war a juddoo te moo ca war a bàyyi ko kon leneen lu dul lii taalibe bu melee neneen lu dul nii rek ndax xam ni lañ ko jox dund ko wala dundeewu ko moo tax xam-xam bi taalibe bu ko uti war naa xam ni saa su ne ambassadeur la war a doon ca ka nga xamante ne maanaam moom la àq ni diw mooy sama sëriñ te diw mooy sama sëriñ du lu ñuy wax say jëf a koy tegtale ba nit ñi di la laaj kan mooy sa sëriñ ndax xemmem nañu sa dund xemmem nañu sa jëf xemmem nañu sa jikko ci sell ak mbaax waaye nag bu fekkee nag da ngaa nekk ci hôpital bi ñu lay faj te noppeeguñ ci hospitalisé nga xëy génn daw ah feebar bu tasaaroo nga wàlle ko kat loolu yow la moo tax Cheikh Moussa kenn mënu koo jam waaw lu ko waaye waxal rek te mu wuutee jikkoy yéen Seydina alayhi salaatu wasalaam jikkoy Serigne Touba jikkoy gaa yu baax yi fi ñoon doon woote suñu borom rek ca ka koy mbubboo ne taalibe Cheikh Moussa la te awul fa Cheikh Moussa aw wala jaarul fa ka Cheikh Moussa teg nee na woote bi ñett ko séq ki dégg gëm tey jëfee dana ci jariñu ak ki ciy perte ak ki ciy xal ko ki ciy perte mooy ko xam gëm na ba jébbalu waaye jëfeewul ki ciy perte mooy nga xam dégg na woote bi di weddi ba noppi te maanuwu ci kooku da ciy perte kooku da ci alko moo tax mu ne man sama dara du yàqu ndax yàlla képp la yor yàlla du yàqu kon nag ku bañ sa dara yàqu wala ku bëgg sa dara du yàqu fexe la làq yàlla kon nag la mu waxoon ne taalibe bu ma nopp ci yow la ma ta def ak la ma ta dindi dootul am ci yow kon nag taalibe bi nag na xam ne daa am lu koy xaar ndax day jógee fa sori di jëm fa sori dëkk boo xam ne dëgg yàlla lekk amu fa naan amu fa te muy suñu borom ah foofu dafaa yàgg di fànnaaw moo tax li may wax sànq ni sulloog mooy sóobu taalibe bi daa ñëw sóobu bu ñëwee sóobu nag ku sóobu di nga yegg yashabul cheikh al arifan masalik da ngay xam ànd ak kilifa gu am xam sóobu waay bi mooy nga dem jaayanteeg moom bàyyi yaa ni ko saabi daan defee ak alayhi salaatu wasalaam ak gaa yu baax yi yegg boo yeggee nag xam-xam tab bi ndax boo yeggee ci ki nga doon sàkku muy yàlla boo yeggee di nga xam-xamee ko mari googu nag mooy fànnaaw moo cay topp mooy nga jeex ci li nga yegg ci ki nga xam ñu dëgg gannaaw fànnaaw googu nag baqa maanaam tawhid am tawhid wéetal gi nag ka nga wéetal wax dëgg yàlla boo koy wéetal fànnaaw rek moom mooy juddoo ci yow ndax lépp jeex na nga xam ni moom rek ka fi des moom rek ka fi nekk ndax nekkam dafay nekkam maanaam dafay dàq mboolem loo xamante ne jàppoon ngeen lu nekk la te nekk loolu mësta nekk yàlla ka nekk kon nekkam day fàdd lépp lu fi doon nekkulu ngir nekk suñu borom ak màggam kon ngay xam nekkuk yàlla gi jeex ci mooy fànnaa googu nag après baqa mooy des mooy ràññee xam ne si ka nga jeex muy yàlla ku mu mën a doon laa la wax digal na la tere te lam digle woon démb ci yeneen yi ba tey moom la yàlla digle mooy nañ ko jaamu wéete bañ ko bokkaale la mu tere woon démb ci yeneen yi ba tey moom la yàlla tere mooy lan mooy bu ko kenn bokkaale moo tax kon mbooleem lu bon loo gis mi ngi juddoo ci garabu bokkaale ak ay meññeefam la lu bon lu mun a doon rek yàlla tere ko jaam bi rek ci garab bokkaale la juddoo mbooleem lu baax loo fi dégg rek muy yiw di sell mu nga juddoo ci garabu tawhid kon nag njaxas gi nag léeg-léeg nga gis njaxas ay ñàkk mat la rek waaye gannaaw garab yi sax ñoom léeg-léeg ñu greffé fii leneen juddoo ci kon xëy na loolu day dab bu ci dana mu ne mooy rusuux googu mooy sax kon nit ki bu saxee ci mbaax ñu tàllal la yàlla ba nga yegg ci moom xam ko sax ci lépp lu sax xal ko rek wallahi azim mu am ay meññeef yooyu nag amul ku ci bëggul moo tax sëriñ ak taalib seen àndu nawle la àndu jullit la àndu ñaar ñu te bu ñu demee ba yegg nag ci pays ba boobu kenn na fa nekk len la ñuy wax kenn la ñuy jox kenn la ñuy jaam te mooy suñu borom subhanahu wa taala kon daal taalibe la ko war ci ànd ba mooy jëkkee ndigal bàyyi tere ndax soo yeggee sooy dox jëfe ndigal la war bàyyi tere moo la war soo yeggee
jëfee ndigal la war bàyyi moo la war ndax ka ngay sàkkooti ngërëm moom nag suñu borom lay doon nga koy sàkkee ci nu ne di ko sàkkoo fu ne di ko sàkkoo ci ku ne ndax sëriñ ba dem nga ba xam ni yàlla amul bërëb amatul place te bu fekkee dem nga ba góorgóorlu am sang ba ca yow sang ba juddoo ci yow ni ko ma ngi daan waxee sama taalibe bu ñu ko suulee ci bàmmeel malaaka bu ko dee laaj maay tontu wax nañ dëgg du sëriñ baa fay nekk naan boo ko laaj maa koy tontu déedéet waaye xam-xam ba mu def ci yow xam-xam boobu mooy sëriñ bi xam-xam boobu mooy tontu xam-xam boobu tawhid la sell la njub la mbaax la kon mukkir ak nakir mooy lu raglu lu sibu boo bàyyee lu ñaaw ak lu sib ak lu ñaaw du ñu doon ay jëmm di la laaj ndax li sëñ bi wax rek boo nekkee ci baax boo jarul gees mbooleem lu baax ñu ngi daje naan ñoo bokk fi ñu jëm boo nekkee ci mbon tamit jarta gees mbooleem lu bon ña ngay daje naan ñoo bokk fi ñu jëm kon ñooñu ay jëmm la ñuy am ami ruux ñëw taxaw di la laaj ne la yaa ñu moom yaa ñu nii ndax ci yow lañ juddoo waaye nag kon lu baax loolu la kon sëriñ bi moo lay tontu mooy tontu sa biir bàmmeel ba lu wër kon nag ànd gi lii la cay mujj mooy alhamdulilah kulli xaal laaj bi am na solo lool dëgg yàlla macha allah ñoo am ci mbégte sax ndax ñun moom bu ñuy waajal daaru du ñu kontaan dañuy bég daal dëgg yàlla ndax dañuy wax ni quartier muy armée ña fa daje ñëpp bokkuñu fi ñu bàyyee ko bokkuñu fi ñu jógee waaye bu ñu solee seen tenue doo rajo xàmmee kan mooy kan fan mooy fan ndax benn mission lañ am rek pour accomplir ko delluwaat ci seeni caserne kon jikko foofu jikko la ñuy junj rek jikko ju rafet kon bu ñu àndantee ci suñuy jikko yu rafet ci suñuy bon ñu wàcc ko àndantee ci jikko yu rafet rek dëgg yàlla lu ñu song rek mën nañ koo daan su ko defee nag waajal ziar daaru di ko sante comme ni ñu ko waxee ci taarix Cheikh Ababacar Seck yàlla dolli leer ci moom te yaatal bàmmeelam te gën koo leeral te defal ko ngërëm ci barke Cheikh Moussa nee nañ moom moo ko dagaanoon ci ku tedd ki mu def ko mu jox ko ci ndigal kon ñun moom lañ ameel cant ak ngërëm ci barke Cheikh Moussa di ñaan yàlla ma ñu fekk ko ci jàmm te tal ko lépp loo xam ni bésu nitu yàlla nit daanaka fa amee ci mbaax ci leer ci ndolleel muy yokkute ci yiwu ci zaahir ak ci baatin ci àdduna ak àllaaxira yàlla nañu ko fa amee waaye ñun de ni ñu koy waajalee ci sunu xel mu gàtt rek ci wala nu ko taalibe war a waajalee mooy li ñu wax sànq taalibe bu fekkee dafa ndigal rek moo ko war na fexe ba la muy uti di ko cotiser na sell na fexe ba lam cay jëmbat itam mu doon lu sell ndax la cay juddoo itam mu doon meññeef bu sell te lam cay def it dong na képp na yàlla te képp tax waaye nag na laa ilaaha illallaah di jib ci biiram ak ci biteem ndax Seex Musaa dafa wax ni li ngeen def nii bu leen jàpp ne jaamu yàlla de waaw mu ne jaamu yàlla màggal sa sëriñ waaw xanaa ko ci boole baat bi kon moom loolu rek ko ñoroon baatub laa ilaaha illallaah rek moo ko ñoroon waaw fépp fu ngeen mën nekk li ma bëgg mooy ngeen taqoo baatub laa ilaaha illallaah kon laa ilaaha illallaah dong la kon nag ziar boobu ak cant googu cantuk laa ilaaha illallaah dong la mooy bésub laa ilaaha illallaah bésub màggal laa ilaaha illallaah ndax laa ilaaha illallaah moo ñu dajale ak Cheikh Moussa moom la woote te wootewul leneen ndax amatul leneen te it leneen amul ci loolu lañu woo ñu wuusi ko ci loolu moo tax mu ne taalibe nañ ma wuusi fi ma leen woo su ma dee wax dee la ma déglu su ma dee jëf ngeen di ma roy kon Cheikh Moussa dañoo woo ci yàlla ba ñëw mu tënk ñu ci yàlla kuñ tënk ci yàlla nag yàlla tënk la ci ay ndigalam ak i bàyyi loolu ay tereem kon li ñu war ci ziar daaru moo ñu war ci suñu kër gi lu dëgg mooy wax lu baax def lu baax baat yu gàtt la waaye mboolem lu baax ci la doxuñu ni ngay mel soo nekkee sa kër moom nga war a mel soo nekkee ci biti moom nga war a mel soo nekkee ci bërëb ba ngay liggéeyee waaye moom nga war a mel itam boo demee ci kanamu sëriñ bi si lu ko may rek bokkaale circuit du gàtt ndax da ngay jàpp sëñ bi mi ngi marasi rek ngay ko yat benn kii boo yatt la teg ko ci barab soo ñëwee ci moom yaru jub mbaax boo fa jógee mel neneen lu wuuteeg na nga mel ci kanam sëriñ bi loolu xërëm la kon la sëriñ ba def ci yow yëgoo ko ndax sëriñ ba la nga koy nawee ba di ko màggalee ba tax nga am melokaan booy mel ca moom loolu yi suñu borom la ndax yàlla dafa am fu mu wuute kon sëriñ ba bu la tegtalee ki nga xamante ni moo tax mu mel nii muy suñu borom te bëgg nga mel ni mu mel ci mbaax ak njub waaye kooku foo taxaw jaamu ko fa doo ko bokka moo tax mu ne bàyyi leen bu ngeen ñëwee Tuubaa mel ni waa Tuubaa bu ngeen jógee Tuubaa mel ni koo ba sëriñ Tuubaa mënee su koo nax yàlla la
sëriñ ba ci ruq rek la yam xamul lépp xamul fépp te demul fépp waaye nag lam def ci yow nag loolu mooy sëriñ bi loolu mooy sëriñ te loolu mooy def nit sëriñ mooy def nit cheikh murabbi kon nag loolu nag kuñ ko jox ngay waajal bés war yaakaar naa ak coppiku warta am ci yow bés bi ñun de niñ koy waajalee mooy bu daaru teroo ay kaamil lañ koy teroo jàng alxuraan addiyaale ko Cheikh Moussa ba keroog ñu jëm ci bés ba tàmbale ci dat yem ci dat bu jeexee ñuy weyaat nañ doon def ay askar sikkar laa ilaha illallah ci ay lim yu limu di ko addiyaale ko tedd ki bu ñu yeggee dem bernde jaamu yàlla lii daara Saint-Esprit nii la koy waajalee ndax loo xam ne ci koor la amoon loo xam ne ci koor la daan am ku baax ki yéwén lool xam ni jóge ci barab yu fasante koo te sori ñëw ak xiif day metti mu fexe mu tuxu kon kooku bëgg na gaa yi bernde waaye nag la ñuy bernde nañ fexe mu nekk foofu alal ji juddoo na lew na sell ku ko lekk mu mën koo jëriñ beneen bi nag ñu moytu di xërtal taalibe yi ci ñuy utile lu ñu amul te du lew di yeej ñoom égoïsme boo xam ni day teewaat jaamu yàlla ngir intérêt te it ñu xam ni Cheikh Moussa lim ñu defal buñ ko doon wax tey yow la nga ko defal day nekk gàcce te du mat sa asaka ci la la Cheikh Moussa defal kon ñu moytu di wax li ñu defal Cheikh Moussa waaye ñuy góorgóorlu itam ci lan ci xam ni ku la lebal bor boo mënta fay loo ca dawal xeeb ko bu ñu daje woon Cheikh Moussa fu ñu xamee yàlla bu ñu daje woon Cheikh Moussa fan la ñuy baaxee bu ñu daje woon Cheikh Moussa kan moo ñu sañ a dékk micro ñuy wax ci lii dinañ wax ci leneen ndax am na ci leen lu ñu màndi woon waaye bu ñu daje mu cub suñu dund ci mbaax ak njub liñ ko ameel mooy nekk ay ambassadeur bu kenn yabee Cheikh Moussa ci ñun taalibe bu Cheikh Moussa noppi ci yow wallahi azim boo ko yëgee ak boo ko yëgu war ngaa xam ne keneen ku dikkaat di woote yow taxoo koo jóg ay pexe nag am na ñu lali pexe nag ci woote yi di lal ay pexe ne yàlla ñoo tax a jóg yee yaay waaye nañ ñëw di lal seeni pexe di woote par ci par là taalibe amul benn taalibe Cheikh Moussa bu woote taalibe Cheikh Moussa dañuy jottali li Cheikh Moussa def ci ñoom Cheikh Moussa moo woote bi yàlla garantil ko yàlla téye ko téye ay mbiram lu ci waaye jéem ci suuf nga jëm ba ci ki ci bokk sax la wax na ko de ku ci booy lu ci bokkul dinañ rocc sa xam-xam sànni la ca àll boobu nag kon leneen la kon nañ fexe tënku ci njub tënk ci mbaax tënk ci dëgg ak dëggu ak jaamu yàlla lii rek la Cheikh Moussa wax du leneen wuutewul ak Serigne Touba ci zaahiram ak baatinam wuutewul ak alayhi salaatu wassalaam ci seen zaahir ak seen baatin waaye wuutewul itam ni yàlla bëggoon jaamam mel ko su ko defee nag kon li ñuy war ci ziar bi mooy dem uti ndolleel sàkku mbaax sàkku leer jaamu yàlla képp ni mu ñu waree suñu kër yi noonu la ñu waree foofu ndax bu lay lekk ak naan donc am na ci kër yi kon lu ñu fa yóbbu ñu dafa dajaloo war nañaa xam ne nañ ko dundee ni ko Cheikh Moussa bëggee ndax la nga fa yóbbu di ko lekk yéen a koy lekk rek defaloo ko Cheikh Moussa lekk ko naanu ko du dëgg la nga fa yóbbu mu mën koo jariñ mooy la mu bëggoon taalibeem sax ca muy tudd yàlla di ko addiyaale te mu wéet nag kon daal ci gàttal loolu la ñuy waajalee daaru dëgg yàlla di ci am ak du tiis sax waaye di ci fàttaliku rek sunu sang bu tedd ba Cheikh Alaaji Kéba Cissé dinañu wéetal ci zaahir waaye gëm nañ ñi wax dëgg yàlla wuutewul ndax lu baax wala ku baax ni ko sunu borom waxee ñeneen jixaat ci ay yoona ci yoonam ak ci toolam bii dëdduwuñu waaye ñu ngi sa jëmmam ji du dund te yàlla wuutewul kon ñoom it wuutewuñu waaye ñoom lépp lu ñu bëggoon taalibe mel ko rek ñun nañ ci fexe tegu rek buñ ca tegoo fu ñu nekk ñu nekk fa fu ñu nekkul ñu nekkuñu fa lu ñu bëgg la ñuy bëgg te la ñu bëggoon démb muy njub ak mbaax taalibe bu ci sax jàppal ne yaa nga ci seen biir kon lii daal ci gàttal ñun noonu la ñuy waajalee ziar bi di ñaar di dem di ci sàkku itam ak njéggal ci suñu borom ndax suñuy rëcc-rëcc ay jaam yu fàtte lañ ay jaam yu xeebu lañ ay tooñkat lañ loolu lañ ci sàkk waale ak njéggal ci suñu borom moom mi xam moo amee njéggale moo amee njéggal
mën a jéggale te bëgg a jéggale. kon yàlla say jaam yu lot yu xeebu ñu ngi lay ñaan seen ziar wi ñuy dëgmal ngir sa jëmm ju tedd ji sa jëmm ju sell ji yaa ñu gën a xam ci sunu biir yaa ñu gën a xam ci sunu biti dara ump la lu ñu bëgg te di la ko ñaan yaa ko amee bàyyi woo ko ci loxo benn mbindeef ndax li ñuy wax naan ku wuutu yàlla ku ko wuutu war nañoo laaj lan nga wuutu yàlla du ci ngelaw li du ci jant bi ndax téewoo ci dara kon la nga ko wuutoo moom mu jox la ko muy sa mission mu copp jox la ko muy baax te fexe nit ñi baax wax lu baax def lu baax ah ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni maanaam mi ngi góorgóorlu na ba baax waaye itam góorgóorlu na ba njabootam baaxee ci kon moom la ñuy ñaan di ko dagaan yàlla nañu may fekke ak tal ba ni Cheikh Moussa bëggee woon taalibeem mel ko ci biir ak biteem sunu borom melal ñu ko kon laal nga point bu am solo dëgg yàlla waaye bu xaw a diis lool ndax suñu Alaaji fi mu tolloon ci ñun ak it dëgg yàlla jagleel gi ñu suñu borom defaloon du ma ne keneen amu ko de waaye xëy na mën naa ne ñi ko amit bariwuñu ñun nag suñu borom defaloon ñu wax dëgg yàlla mu nekkoon suñu xarit bëggoon ñu lool ba muñ ko mësaan a gis dañuy bëgg rek duñu xam lan la noonu itam dëgg yàlla lañ ko amelee saa su ne ay ñaan dogu ñaan di ko yónnee te di ko yéene di ñaan suñu borom di ko nangu ca fa mu nekk te yàlla dajale ko waajurum bu sell ba te Cheikh Moussa Sène Ndiambe borom daaru di wax ni àdduna moo ni mel ndax fekkoon fii kenn dina fi des kon Rasuul du xëy ne mes waaye li am solo rek ci ànd ak nitu yàlla mu jiitu la mooy la ko waroon sa diggante ak moom mu def ko ba nga yëg ni def na ko ba nga yemale wuuteem ak teewaayam loolu rek mu am solo suñu Alaaji def na ko su ko defee dëgg la ku miin jotaayam daan ñëw daaru ci lu mel ni ziar nga ñëw ren ak jàmm buñ ko fekkee te tal ko fekkoo ko fa dina am lu mu def ci yow waaye ak cant lañ koy jàppee rek ndax yàlla suñu borom saa bu sempee mbiram rek sampaat mbërëm te ki ko fa wuutu wax dëgg yàlla di seen Aliou Cissé moom it jàmbaar la ci waar wi ñun miin nañ ko lool yàgg na waaye ci mbaax ak leer rek lañ ko xam ak sell ak bëgg xam-xam bi dox ak bëgg itam taalibe yi ñu naw leen ci melokaan boo xam ne ku leen gis xemmem leen ku leen gis bëgg yàlla ku leen gis bëgg lu baax sëy naa leen waxam yépp loolu la dëgg yàlla di ñaan yàlla may ko wér yàlla guddal fanam ba te mottali ay naalam te lépp ñu ànde ko ak moom ak mbooleem njabootu Cheikh Moussa yi di sëñ Alaaji daal li mu mën a wax ci moom mooy ku tedd la ni ko sëñ Tuubaa waxee ku jub la ku ragal yàlla la waaye itam ku maanu la Alaaji ku maanu la mu noot sëriñ boo xamante ni sonalul taalibeem ci dara soo ñëwee di ko ziar sax foo jógee nga ne ko Dakar mu ne coono gi jaru ko woon ndeysaan waaw coono gi jaru ko woon xam nga ni kooku bëggul kenn sonn tey ñu dégg ci taarix ni ku bi waaye waajuram ba bu tedd ba wàccee ku taxawu daara ji la ku taxawu taalibe yi la waaw loolu moom am nañ ci firnde ndax am na seede boo xam ne sëñ Mourou Faana moo ñu ko wax moom it yàlla ndeysaan dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem sàmm njaboot gi fi bàyyi te barkeel leen yàllaa ji ku seede yi ñu def ca bés ba rek sëñ Adama Cissé yaakaar naa def na ko ci carnet boo xam ne ay carnet bor la woon yu ko yore loon mën na ko xotti ko te bu ko kenn gis taal ko ndeysaan loolu nitu yàlla rek moo ko mën sëñ Alaaji daal suufi yanke la gannaaw taalibe gi mu doonoon ci waajuram bëggoon lool ay sëriñu waajuram muy waa kër Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ku leen fonkoon lool te joxoon leen seen wàccuwaay gannaaw taalibe googu kilifa la gannaaw kilifteef googu suufiyu la gannaaw suufi googu ku dundoon sunna la
ku bëggoon lu baax la ku mënaan a wéetal yàlla la boo ko fekkaan ci jardin ba ca tool ba sax boo fay yàgg sax muy jóg ànd ak yow dellu ci kër ga sooy dellu muy dawaat toog foo ko fekk ci wéetaay lay nekk te loolu borom xam-xam yi liñ ciy wax ci ku ñemee wéet bari na liñ ciy wax bari na lool sax ci wéetaay su ko defee nag kon yàlla nañu yàlla defal jikkoom ndax nit jikko rek lañ koy nawee alayhi salaatu wasalaam li ko yàlla taggee lépp jikko ju tedd la jikko ju rafet la kon nag xam-xam lu mu bari di jumtukaay te yóbbuwu la ci jikko ju rafet jëriñoo ko wax sa xam-xam sëñ Alaaji naa ne modèle la modèle ci informaticien yi dañuy wax ni c'est la représentation abstraite de l'information te information bi Cheikh Moussa joxe mooy laa ilaha illallah kon sëñ Alaaji mooy modèle bi te it dëgg yàlla rakkam yëpp noonu lañ mel ndax sëriñ du métier Cheikh Moussa daanaka wax ay doomam waaw góorgóorlu leen ba uti métier ndax sëriñ du métier te bu leen yaakaar ci addiyee taalibe yi moo tax Cheikh Moussa doom yëpp dañuy liggéey macha allah. kon ñu ngi yamandi foofu di gàttañ lu foofu di santaat suñu borom bu baax te di ko tuubal moom yàlla ci kaddu yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu ko fi doon rotal lépp lu ci juunu te dëppoo li mu gërëm yàlla nañu ko jéggal di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla suñu borom boole jéggal di ñaan kaddu yi wax dëgg yàlla ku koy déglu wala ku koy teewlu te foo mën a ne lu ci jubari ñu xam ne ab jaam ak taalibe bu xeebu bu doon jéem rekk lañ waaye lu ci jub ñu xam ne jubag suñu borom la ak baaxuk sëriñ bi ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal waa Ndiamé TV ak mbooleem ku leen di topp yàlla defal ko jàmm mbooleem lu Cheikh Moussa bëggoon ci ay taalibe muy xam yàlla wéetal yàlla jaamu ko te duñ ko bokkaale ak dara te yàlla bëggoon loolu itam ci ay jaamam yàlla nag saa borom yombalal ñëpp te yàggal suñu xalif si Alaaji Keba si sëñ na Alioune Cissé yàlla guddal fam te wéral cëram te yokki leer xalifaam ba mu wutu mu Cheikh Alaaji Keba Cissé kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dama dar la ilaha illallah ya Cheikh Moussa